bi ma noppee ci Masaalikul Jinaan sëñ Abdoulaye moo ñëw ba Louga ne ma daal juróomi téere yi daal bu ko nàngatal ma ko xam naa ne amuloo jot moomuloo sa bopp daal liggéey kuy jàngale doo am jot waaye boo ma ko mënoon a defal day dana nekk liggéey bu ñu nangu ma ne ko yaa mu ne ma danaa yónni mu duma mun mu ñëw gannaaw Masaalikul Jinaan bi mu ne ma nahju qadaa il xaaj mawaahibul quddus munawwir sudur maxaaliqu niiraan al jawharu nafis al jawharu nafis mu ne ma yooyu day boo ma ko mënoon a traduire dafa baax lool dana nekk liggéey bi ñu nangu Masaalik biir waxoon na ma ko ci ma daal di gis ne gis nga jublu gi rek moo am solo ndax moom li mu ci jublu woon nit ñi sëñ bi ñu koy bind pour ko xam a taxoon te nit ñi daanaka jàngatuñu arab lu bari ñi jàng français gën a bari daanaka réew mi ñëpp jàng nañ ko bari na si ñoo xam ne dañ koo liir dem jébbalu ji nga xam ne loolu moom xalaatoon na ko ab tubaab sax ñaan na ko ko lu mu jublu ci mu jox ko ministre yëpp layoom ñoom yey leen wan leen ne sëñ Touba wane naa ko kat da feeñ bu kenn ne umpale na ko mu lii mu wax bul ne jànguma arab xaw ma li sëñ Touba wax bind nañ ko ci tubaab loola sëñ Touba ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji doon bëgg a tuub te xamul dara ci alxuraan du arab santaane na ay versets yoo xam ne dañ ko traduire ci seen langue yahud kooka jàng ko moo tax gis nga li am solo dëgg-dëgg mooy jublu gi man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku niru lu ay nit gis nga tubaab yi bopp niru lu ko bon moom ak bon lay indi naka niru lu ko baax ni mu mën a indi ak baax ak ak texe ci nit ki noonu la toppandoo ko bon mel ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku koy niru dangaa koo sopp te sopp ku bañ yonent bi moom gravité mënu koo weesu waxuma la bañ gi ñu bañ yonent bi jógee ci bañ gi ñu bañ sëñ Tuubaa ba fi ñu ko jaar léegi li ñu def lépp xam nga ne loolu ku ko niru lu mel na ne sot nga ñooñu bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bii ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacké muy jëmm yoo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo namee bi bu di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee rek wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al athar nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waajale fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek foo gerte da nga gis jeexitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fil jaahiliyyati xayrukum fil islaam ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci man ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel ne yeneen murit yi jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur mel ne keneen a ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu def ko tool boo xam ne daf cee dal di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xas safu ko ku ko mere safu ko ci yoonu yàlla yi mu nekk ak liggéeyal sëñ Touba te xamoon na ne liggéeyal sëñ Touba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaanee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam di leer ki ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéey rek daan waxtaan tuuti ci liggéeyal sëñ Touba ak nañ koy defee incha allah.